kër toos man dama fay génn. Deuxième bi mooy toos daf maa ameel xaalis bu baree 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 bari. Léegi nag beneen bi tamit dama loo dama doon la laaj ba xam ndax mën naa ñëw fii dëkk seet yow fii ci kër gi. Laa Ibrahima laa xudlu je crois que ça ne sera pas possible quoi loolu. Waaw c' est possible léegi kay bëri na moom. Lu mën a nekk loolu mënul nekk. Loolu mënul nekk. Yow tu vois bien que ni man je suis un homme d' affaire. Damay dugalante di gënalante. Je voyage un peu partout et que damay am ay gan. Damay am des fois ay gan yu jugee Europe ay Espagne fu la gars yi jugee di ñëw. Donc mënu ma joxe sama néeg mënu ma joxe benn néeg fii mënu ma ko joxe. Mais pour problème xaalis boobu ngay wax ñaata la ça tourne autour de combien. Lim bi tos daal xam naa ne amal na ma 480,000 li ko dese daal mu manqué million daal bariwul. Ma la doon laaj ba xam ndax nan lay demee. Xunu yow li may laaj yow dafa mel ne da maa fàtte. Yow bind na ni sukar du bàyyi neex. Wax nga dëgg de. Te man samay pexe fii laa ko def. Su may gént sax soo ma yee ma jug résoudre problème. Moo tax ma ñëw ci yow. N' est ce pas merci beaucoup. Waaw kay. Pour problème xaalis boobu normalement ça devait être 200,000 mais comme yow sama waay nga. Sama relation nga et que yàgg nañu tu vas me donner 80,000 francs. Si 80,000 francs yooyu ci lay wut avocat. Ah oui donc je vais aller chercher maître Aïe. Wut ci un greffier wut ci procureur wut ci un benn huissier de justice. En plus il faut que ñu déposer une plainte. Je vais aller à Dakar pour chercher le directeur de cabinet du ministre de la santé pour mu bindal ñu plainte bi. Xam nga mbirum yooyu ñu koy bind foog seen i xale ba ñaw n' est ce pas. Donc loolu soo ma joxee 80 je vais le résoudre. Cóoj yàlla tegul kenn lu mënu li nga wax noonu aw ma ko. Ah bon xam nga ñaata laa yor a juróomi téeméer laa yor. Waaw juróomi téeméer daal moom mën naa la koo joxe. Funu wuy ma ne te fiche pas de moi. Ne te fiche pas de moi que ça soit la première et la dernière fois nga ñëw sama kër à pareille heure di ma wax ay problème xaalis bu toy noonu nga ma wax ay 2500. Man j' avais un rendez vous très urgent. Je devais rencontrer Eric Senghor boulevard suma time ci ay affaire yi nga may naaje la. Nañ dem. Mais naajo. Nañ dem kaay. Naajo jàpp ci rek. Damay tëj sama buntu kër. Nañ dem kaay. Juróomi téeméer rek laa yor jàpp ci rek yow itam. Mais yow mën nga ñëw wala mënoo ñëw. Damay tëj ci biir ah. Waaw léegi daal comme xam nga yow kenn du la wax ni mu demee. Yaa ngi dégg nii gis nga bébé yooyu nga ma doon commandé loo bébé yooyu. Ay jamono. Waaw bébé yooyu waaw. Non il faut nga wutal ma ci bébé bu ndaw. Waaw bébé daal foo ma am bébé moom. Très bien boy. Très bien toos xanaa xamoo ni kuy bëgg a di wéqu ñap nga def ñu. Dernier mujjante ndax dee daa neexul daa metti. Très bien kon nit ñi petit bébé nga bëgg. Comme na ma la ko waxee. Xoolal maa la koy doxal ba mu leer dinaa wër quartier bi ba mu daj. Ñi amul jëkkër ñëpp ma def leen rassemblement. Su ko defee ma photocopie leen nu ngi koy xat sax ma emprunté leen yaa ngi dégg wax bi ma def copie daal bu roog yaa ngi dégg li nga bëgg ak sa mébété tout teg. Loolu ma am lu ma la si dolli. Xam nga yaa ne koy dee da ngay wéq. Waaw eh man bëgguma wéq yu ñàkk fayda yooyu de. Ay wéq yooyu déedéet duma bëgg wéq bu baax. Wéq ba ñëpp xam ni wéqu naa. Rek nga di. Waaw. Si nga ba may wutal ay bébé. Wutal ma ay bébé yoo xamee ni. Dañu nduróog ñaañet. Tekk. Les yeux. Les nez les bouches les oreilles toutes les hanches les xam nga. Waaw pareil samb yeeg yëpp copie collé merci la soxla wiq bu baax. Copie boobu maa ci aay loolu laa doon réfléchir loolu moom d'ailleurs mat na ba pare yaa ngi dégg waat li des kay mooy. Man damaa xamul sa copie ñaaña mesure am xaw ma ko. Non
problème. Musuma gis copiem man na xam copiem rek lolu problème lolu problème legui da yow ndjay barada tek na lepp sa lox tema ko yobu ndjay kafter yoy def ko def ndjay kafter ndax to lo guma ni kafter bay ko ci barada bi rek ndjay barada muy gosse legui dal ma xol sax comme numa koy faral di waxe wa lepp dal mi ngi so loxo wa d'accord nong ko defé ni mako bëggé tek ci temps legui yow dafa am luma xalat wa mi yow ti ngay ñew ma duggal la hein def la sama attaché de cabinet hein nga nek sama conseil parce que yow ma sha Allah conseil la yow xol nga bax ngay wax li ci ne man nga jël ma def ma cabinet sama bras droit xuma la hein je te rêve ou non xola bu yatt je bi la wax bay rek ma jappal la temps fele du deug ah nga man doxuma ci yoyu kon baana ah doxuma ci yoyu kat baana kon baana en tout cas dal man dama la bëggon na rek non ya pas nommé wa mi ngi non mais oui ma les yeux nak bul faté les yeux waaw comme les yeux de ñaña ay wa tek na sa loxo ci bébé amul problème ma yegg fi ci kër ga ndax ngañ wad tay moy tak jabar waaw moy tak jabar d'accord waaw fala bu d'accord xam nga ngañ sax wa ah ngañ eh ali baba kuma na Tchè, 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 vous devez vous rendre, mon gars. Qui?